ndeysaan salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi jàkkaarloo ñun duñu seetaan fii seen télévision RDV en direct tey fii ci arène nationale ah ndeysaan premier combat baa ngi noonu ñu nuyu Sénégal yëpp di nuyu diaspora bi ci xumu tàkk ngay dóor noonu bu Malika Mbooloo moo takk lu xonq li ci xumu tàkk attention ci xumu tàkk guy gi sànni na laar gi ci xumu tàkk guy gaa ngi marto guy gi mi ngi nekk écurie Bosco Sow ah guy gi ni muy dóore doy na waar jàppante nañu ñoom ñaar guy gi ak ci xumu tàkk bu Malika Mbooloo di nuyu waa Malika yëpp Kalmi Lay Jóob mu sama yaay attakan maa ngi koy nuyu ah wéele na ko bañ na ma ngay dóor ci suuf arbitre toogal ma ngay dóor ci suuf dafa bëgg mu siggi attention ana Paal Duwaay ma ngay dóor dafa bëgg mu bàyyi loxo càmmoñ bi bu ko bàyyee rek mu mën a def action ndeysaan ñaari xale yaa ngi jàppante guy gi ak cuxumu tàkk bu Malika Mbooloo muy premier combat ci journée des espoirs mu Niang production ànd ak le jeune promoteur Khadim Niang fils de Serigne Modou Niang ndeysaan di ngi jàppante ñoom ñaar ba nga téye ci ginnaaw loolu mooy gennu ngemb la téye ba nga téye gennu ngemb la di dóor waaye
loxo nijoor bi nga xam ne moom la galang ci kaw moom moo ko fatt moo tax mënta def action guy gi cuq mu tàkk mu féete suuf cuq mu daal xam naa ne moom taal na boppam ba noppi cuq mu tàkk guy gi bu école de lutte Bosco Sow muy koo xam ne def na lu ne ci làmb mën naa tuddee écurie muy Bosco Sow en direct seen télévision RDV arbitre bi atte na combat bi metti na fi mu nekk nii daanaka la ñu takkoon yëpp tekkeeku na ah guy gi am na avertissement xaw ma nag ci lan lañ ko avertir ànd ak sunu sponsor yi ndeysaan muy Sococim Industrie Sénat Assurance soxna na fi Fallou Fall ak boutique Khadim bijouterie gis naa fi Tampico King bu ko tuddee xel yëpp dem ci Catalina sama jarbaat muy liggéey bu am solo ci lamb ndeysaan guy gi waaw mi-temps ñuy profito ci occasion bi di nuyu nag waa Sénégal yëpp di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi ci diaspora bi ak képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog sa télévision RDV ñi ngi fi en direct ci arène nationale bu Pikine muy journée des espoirs di 4e journée mu ñang production ñu ànd ci ak le jeune promoteur muy ki nga xam ne mooy Khadim Ñang di doomu rahmatulahi alayhi sëñ Modou Ñang ndeysaan combat yi nii la demee ci combat bu njëkk bi lañ nekk muy diggante guy gi nekk ci Bosco Sow di bëre ak ki nga xam ne mooy cuq mu tàkk ndeysaan le jeune promoteur dugg si ne noonu ba di ma tàllal loxo le jeune promoteur Khadim Ñang beneen combat bi fils de Dionewar bu Pikine wàq naa di ci bëre ak Mbaye Vandam bu bëre li for mbooloo Boy Joola nekk écurie Malika mbooloo di ci bëre ak Valdo bu Kër Mbaye Fall caatu njaabi géejawaay mbooloo di ci bëre ak bébé ama bu écurie askan wi bu yaraax Boy Naar bu Rock énergie di ci bëre ak caatu lakkale bu écurie Mor Fadam Pouy 2 bu ressortissant de Fatick bu présidente Louis Senghor madame docteur Macoumba Diouf ak ki nga xam ne mooy ceeb bu xonq écurie Cheikh Mbaba xale tëli école de lutte booy Nganjool di ci bëri ak bébé tëli bu écurie Yëmbal Marin combat spécial bi nekk ci diggante appliqué bu benn barak mbooloo ak lion bu Jolof bu écurie Kaay Baax grand combat bi muy carrière numéro 1 bu écurie Bawol ak Tubaabu Joon numéro 2 bu Tivaouane Peulh lii mooy combat yi nga xam ne tey ñoo fi war a am ànd ci ak Mouniang production ànd ci ak Sococim Sénat assurance di nuyu nag bu baax Yugo Sow waaye di nuyu Mandaw Fall ak président bi nga xam ne mooy président Mor Aaj at baa ngi siflewaat di nuyu soxna na Fallou Fall di nuyu Catalina ndeysaan at bi sifle na ba léegi nañ taxawoon lañ taxawee guy gi jiital na tànku càmmoñam cuq mu tàkk jiital tànku ni jooram guy gi tàkk mu tàkk ñaari xale yaa ngi noonu ah laa ilaa sànni na benn direct léegi bu droite waaye boobu waaye waa ji da koo xool ndeysaan yooru nañ jàppante ma ngay dóor ci suuf attention monsieur l'arbitre attention daan na ko waaw waaw
waa da ko wéeru mais maa dóorul bu dóoree rek def infraction waaw dafa mel ni cuq mu tàkk daan na ko mais bu dóor maa dóorul rek bu dóoree rek dina def infraction loo xam ne règlement bi moo koy tere jógal da ngaa bëre ba daanu ndaanaan nga da ngaa bëre ba daanu